bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi nuyu mbokk yi teew ci jataay bi yépp te di leen siyaara di leen balaax di balaax ñëpp di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak di ñu déglu ci MKTV wala CMT ak mboolem organes yi nga xam ne ñu ngi taatal waxtaan yi di leen ndokkeel ñoom di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal su borom mu jàggal ko fi te wéral mbokk yi jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy amal di koor gi teroo ba léegi tey jii di ñaar fukkeelu fan ak benn ci weeru koor atum 1443 ñu ñëwaat ngir amalaat beneen jataay boo xam ne ci waxtaan yi ñuy waajal ngir di ko ànd ak bokki jullit yi ni ñu koy waxee saa su nekk ngir mu ñuy mën a jariñ ci suñu dundu àddina di ñu mën a jariñ ci suñu ëllëg. ñu ñëw nag tey jii tamit ci benn waxtaan wu am solo boo xam ne bind lay doon bind maanaam ab dars lay doon ñu war koo waxtaane mu doon benn it ci bind yi nga xam ne tànnoon nañ ko ngir fas yéene ko indi ci koor gi. tey jii ñu ngi war a waxtaane maqasidul hajj fi sharia, jubluwaay bi nga xam ne ponkub lislaam bu mag boobu nga xam ne mooy juróomeelu ponkub lislaam am na ko ci sharia. kon dafa mel ne daal tey jii aj la ñuy waxtaane. ki ñu koy defal nag mooy Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad. Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad ñëw na ci jataay bi ay yoon di ko ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma, muy jàngalekat di gëstukat doon it koo xam ne fii ñuy waxee ak yéen lii muy bind bi mu ñuy jox léeg-léeg nit mën naa jàng dara ba noppi waaye jonjoo bi bind bi mu ñuy jox daf koy jonjoo maanaam daf ciy liggéey. kon daf koy mel ne nit ki bu fekkee jàng na dara ba noppi di ko jàngale ba noppi di ko pratiquer dana tax su koy jàngalewaat mu gën a am maanaam loolu kon tax na ñu gën ko cee taamu. mu war ñoo indil waxtaan wi nag tënkal ñu ko ci tomb yi may bëgg a lim. bi ci njëkk danañu ko tënkal ci xamal ñu daal ne ñu aj daal ponk la ci ponk lislaam yi. bi ci ñaareel mooy yittewoo gi nga xam ne nit ñu baax ñi jiitu yittewoon nañ ko loolu di aj, tàmbalee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahabaam ak mag ñu baax ñi ba ci sunu sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala an di sunu yaakaar ak ñi nga xam ne ñooy njabootam yu baax yi ak taalibeem yu mag yëpp. ni ki doon tamit danañu indil tamit duggal ñu ci biir waxtaan yi muy maxaasid yi jubluwaay yi danañu ko tënkal ci ñett wala ñeent. bi ci njëkk mooy yool bi ci sunu borom digle ak maanaam tàggat gi nga xam ne daf koy tàggat ruu ak am gi nga xam ne am na ko maanaa ci wàllu société bi wala ci social ak koom mi nga xam ne dana koy indi nit ñi ciy gis seen bopp ci moom aj ni mu bëree. daal di ñuy indil nag loo xam ne daf ko koy mujjéele lu muy tëjee waxtaan bi. kon jàpp naa ne dana am solo lool suñ ko bokkee dégloo ak xel. kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex moom it mu indee ko lu kawe njortam. kon sëriñ bi ñu jébbal la kàddu bi nga jublu ci waxtaan wi bismillah. amiin yaa rabbal jërëjëf sëriñ Abdul Ahad. أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله حسبي الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. mbokki jullit yi
ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi nu ne rawatina fukki fan yi ci mujj nuyoo boobu ziyaar bi ak ndokkeel bi ñu ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xamante ni mooy bu xalifa di ñaanal di ko ñaanal sa borom subhanahu wa taala taxawu ko sàmm ko dëgëral ko wëral ko eggale ay yéente ci lislaam nun ñii topp ci ginnaawam itam suñu borom dimbali ñu bañ a des gannaaw li ko noonu dañuy ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawee néegu suñu borom bi subhanahu wa taala commencé ko ci ay may suñu maam Bousso suñu sëriñ Sëñ Afe ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di nose liggéey bi ngir mu gën a ñoŋ moo xam ñi nekk ci daara kaamil yi wala ñi nekk ci muqaddamatul xidma ak fu ñu ci mën a nekkee mbaa ñi nga xam ne dañ ciy jàngale lu demee ne daaru maarif yi wala ko suñu Moustapha Mbay bi ci penku ñëpp di jaglewaat nag cant ndokkeel ak jaajëfal ci biir muqaddamatul xidma ñi yore organisation bi nose bi ak itam na ñu yore wàllum comité scientifique ñi nga xam ne at mu jot danañ toog di xalaat di nos yenn tomb yi teel jamono moom lañu war a tànn ak ñan lañ ko war a jagleel te ndokkeel googu itam geneen ndokkeel day duggaat ci biir juddoo ci muy ngir tomb bu am solo bii nu tànn tey te moom lañuy fas yéene jot lente ak yi di ziyaar itam mboolem gëstukat yi ak jàngalekat yi taw ci jotaay li tax nag ma tudd sànq ne geneen cant day juddoo ci cantuk tomb yi muy cant bu ñu jagleel tànn gi ñu tànn tomb tey bii mooy dafa am solo lool maanaam Sëñ Abdul Ahad tudd na ko ne ponk la ci ponk lislaam yi moom aj juróomi ponk lislaam yi aj da cee bokk waaye itam da ci am wàccuwaay bu rëy rëy boo xam ne dana feeñ ci kanam kon nag tànn tomb bu mel noonu tànn ko ci waxtu wi itam muy koor nga xam ne aj ñëwagul da ciy baax ndax léeg-léeg jafe-jafe bi mooy dañu ne ba nit ñi fabu bay dem ñi leen di wax lan mooy aj nan lañ ko war a waajale nan lañ ko war a nekkee fekk booba seen yitte ak seen waajtaay ak fitna jooju ñu nekk mën naa am yu bare bare duñ ko mën a jàpp kon suñ ko waxtaane ndoo fii nii ci waxtu wi mel na ne jamono ji ñu tànn jamono ji dëppoo ak moom ni ko sëñ Ibrahima waxee danañu tàmbali wax leen wàccuwaayu aj ak wàccuwaayu sax at tey sunu boroom yi dugal ko nag ci biir tomb bu tey bi mooy maqaasid yi jubluwaay sunu noppee nag ñëw ci mag ñeeg mag lislaam yi ni ñu ko fonke woon gëdd gi ñu ko joxoon ba tax aj am place bu rëy rëy boo xam ne dafa mel ne beneen ci ponk lislaam yi amu ko ci nit ñi ñu koy gis doo ko jëw nag ci maqaasid yi ci boppam bala ma tàmbali dama leen di jégalu tuuti ndax ñaari bi benn bi mooy ñaari samay waxtaan muqaddima bi dégg lay taay ndax dama bëgg suñu ñëwee ci li ñu tax a jóg bu fekk mu leer ci bopp nit ñi su boobaa ñu bàyyi ci xel ñëpp mën cee tollu niveau loolu di benn bi ci des itam léeg-léeg samay jata ak samay toog yi ndax dama am jafe-jafe toog moo tax léeg-léeg danay yëngatu ak di changer posture maanaam aw toog yi loolu jafe-jafe la ci man jar muy leer ndax ormay jumaa ji ormay dëkkandoo Sëriñ Tuubaa ci boppam xëy na doon na jar toog benn yoon ba yëngatu waaye loolu wax dëgg yàlla sama wér-gu-yaram mayu loolu laa doon bëgg leer ci njëlbeen gi suñu waxee at tey sunu borom subhanahu wa taala fa mu toll dafa war ñu njëkk a leeral ne sunu borom subhanahu wa taala ba muy yónni yónent yi da leen a jox ay bataaxal ay yónent lañ tudd kon dafa am lu mu leen yónni lim leen yónni lu mu doon mooy dafa bëgg ñu leeral la nit ñi aw yoon
yoon woowu nga xam ne moom lañ leen di xàllal moo leen di musal ci lépp luy lor ci zahir wala ci baatin yoon woowu nag dafa lamboo ay ndigal ak ay tere ci loo xam ne ci jaamu yàlla la lay aju ak ci loo xam ne ci jëflante la bokk waaye daal lépp lu sunu borom subhanahu wa taala teg ci yoonal yooyu ci ndigal yooyu ci tere yooyu nañu xam ne intérêt jaam yi la njariñal jaam yi la njariñ loo xam ne dafa am loo xam ne fii la mu teew am yoo xam ne fële la ci ëllëg yawmal qiyaam muy ay xikam ak ay jubluwaay yoo xamante ni yu am solo la yenn yi nag xelum kese mën na koo xam yenn yi day jar seetantal bu baax a baax yenn yi nag da ngay nangul sharia nangul yàlla ba maanaam ci cafka ak ci mos ak ci joññoo nga xam ne lay jël waaye sunu borom subhanahu wa taala amul dara lu mu teg ngir coono doomu aadama wala lor ko lu mu tegal doomu aadama rek njariñal doomu aadama ndax sunu borom subhanahu wa taala amul njariñ moom ci boppam amul lu koy jariñ amul lu koy lor yuridu llahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insaanu daifa léegi nag maqaasid yooyu maanaam jubluwaay yooyu nag da ci am yoo xam ne dafa sew ba lenn ci borom xam-xam yi ñoo ko xam mooy arraasixoon fil ilm am na yoo xam ne lu ëpp ci nit ñi xamuñu waaye lu mu ci mën doon ab jullit dafa war a tasliim dafa war a bàyyee yàlla boppam xam ne yàlla moo ko gën a yërëm boppam foofu al imam al Qaraafi al Maliki borom az-Zaxira dafa teqale mboolem xeeti jaamu yàlla yi def ko ñett ba ñeenti xaaj dafa am yoo xam ne àq yàlla kese la comme lu jëm ci tawxiid li nga xamante ni nga war a xamee te jàpp li war ci àq sunu borom la ca yell ak la ca jomb mu ne loolu àq yàlla kese la am na yoo xam ne àqi jaam bi kese la su bëggee wax àqi jaam bi kese mooy loo xam ne jaam bi sañ na koo jéggale teewul nag àqi jaam boo gis àqi yàlla nga ci biir ndax yàlla moo ne nii laa bëgg nga defe ko nii laa bëgg nga doxale ko ak diw moo xam ci bor la wala yu mel noonu bor bi waa ji moo ko moom dëgg la kon àqam la kese mel na ne su ko neexee mu jéggal la ko waaye àq yàllaa ngi ci ndax yàlla mi ko digle te soo ko deful yàgg yàlla da ngeen am aw dig kon ci foofu àq jaam boo gis àq yàlla nga ci biir àq yàlla nag àq jaam mën na ca bañ a nekk ñetteel bi mooy àq joo xam ne day àq yàlla ak jaam ñoo ko bokk te àq jaam bi ëpp ci doole ak nag àq joo xam ne àq yàlla àq yonent bi ak àq jaam bi day am ci biir ñeent yooyu ko sax tëgte ci biir àq yàlla ji tam soo ko xoolee ba ci biir léeg-léeg àq yeneen mën na cee rax mel ni misaal laa ci joxe mooy julli àq yu bare bare da cee am ba ci àqi aji julli ji ci boppam bay wax sami allahu liman hamidah allahumma rabbana wa lakal hamd bay wax xunuut àq boppam mi ngi ci biir waaye àq yeneen jaamu yàlla yi muy ñaanalaale ci biir mi ngi ci assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin mi ngi ci biir suy wax asalaatu ala rasul sallallahu alayhi wa sallam ak taaya nga xam ne àq yàlla àq yonent bi àq jaam bi julli àq ñi mu àndal àq lépp day mën naa dajandoo ci benn te yooyu yëpp fu mu toll nii maqaasid yooyu day yu am solo ci dundu doomu aadama te loolu julli rek la kon jaamu yàlla yi mën nañoo wax ne li ñu bari julli woor natt asaka yooyu yëpp soo leen dañuy àndandoo am lu ñuy jural jaam bi koy def tey maa ngi wax rek ci arkaani islaam yi dana tax mu defaru ci jikkoom dana tax ab xolam laab dana tax mu sawar dana tax digganteem ak nit ñi defaru dana yokk économie dana ko barkeel dana rattaxal ay digganteenam dana yombal ab dundam nga xam ne ci diine ci àdduna ak ci àllaaxira yëpp la ci am léegi nañu jël arkaan islaam yi benn par benn rek ci lu gàtt bu njëkk bi mooy ñaari baati seere yi day ñaari waat yu am solo ndax day tàmmal nit ki mu dëggal njaamu gi nga xamante ni mooy buum gi ko jokkaleeg borom subhanahu wa taala
da ci wone itam war bu mu war a sellal topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah seere naa ne benn buur amul boo xam ne sañees na koo jaamu mënees koo jaamu te muy dëgg ku dul yàlla kon su boobaa njaamu gi ñëw na wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofu mooy diggante mag yonente sallallahu alayhi wa sallam ne muhammad mii kat mooy ndawam kon ndaw li moo dox ci diggante mag borom da koo war a topp nga xam ne da nga gis ne ñaari baati seere yooyu dara ci ponki diine yi ci def munta wér su lalu wul ci fondement mbaa ci laltaa yi ñaari baati seere yooyu kon njariñam moom benn nga ñëw ci lu demee ne julli sunu borom subhanahu wa taala moo ko waxal boppam inna salata tanha anil fahshai wal munkar yàllaa ko waxal boppam julli ku ko def sàmmoonteeg sàrt yi ay ñaawteef ak def lu bon dala koy tee def kon gis ngeen jubluwaay boobu dafa leer yàllaa ko waxal boppam nga ñëw ci weeru koor yàlla wax ne day maye at taqwa muy ragal yàlla yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum lu tax laallakum tattaquun ndax ngeen mën caa amee ragal yàlla ndax li tax mu ragal yàlla mooy jom ak ngor moo man woor ndax dañu lay tere lu bare bari loo xam ne dagan na te loo xam ne mënoon ngaa wéet def ko muy lekk ak naan ak yeneen yi kon kooku mooy woor azaka sunu borom subhanahu wa taala mu wax xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha jëlal ci seen alal asaka joo xam ne da leen di laabal di leen sellal nga xam ne joxe asaka soo ko deseet day jariñ ki koy joxe waaye day jariñ ki ñu koy joxe ki koy joxe dana ko tàmmal tabe yaatu yéene jullit ñi ci aw yiwam waaye dina ko jariñ itam laabal alalam sellal ko te barkeel ko ñi ñu koy jox itam dana leen jariñ ñu ubbi ko ak yéene ñi leen koy jox jàmm ndax joxe dafa lu am solo ci rattaxal diggante yi da leen bàyyi xel ñi ngay jox ak ñaan ya ñu ñaan ñuy tibbe seen xol lay doon di la ñaanal wërsëg bu yokku gudd fan di la ñaanal àjjana te loolu ñaan moom du ko gën a rëy kon su ngeen gisee tudd nañ seede shahadatu laa ilaaha illallaah wa muhammadur rasulullah tudd nañ julli tudd nañ woor tudd nañ azaka léegi nag aj ñëw aj bi mu ñëwee mooy consécration maanaam mooy tëj yooyu moo koy mottali dafa mel ne da nga doon liggéey sa tabax ba finition des bi aj nag mooy finition bi aj mooy finition bi moo tax moo ci gën a jafe moo tax moom lañ ci mujj wàcce moom mujj wàcc waaye ñaare moom lañ ci mujj def lu tax ñuy mujj def aj bari na ndax dañoo waxoon ci koor ne sunu borom subhanahu wa taala maqsad bi mu la bëggal mooy at taqwa mooy ragal yàlla ci koor su dee ci aj nag taqwa bi ragal yàlla gi ab yóbbal la balaa daraa xew da nga kaa war a yóbbaale kon day mujj looloo tax dem aj benn yoon la war ci dundu doomu aadama jullit benn yoon kese la ko war beneen bi mooy aj dafay laaj condition physique bu bare bare maanaam wér-gu-yaram ak man aj dam day laaj ak man ci wàllum koom moo tax nit ki mën naa am lu mu génnee azaka te du am lu mu demee aj loolu moo tax aj mujj léegi nag seetlu leen nit koo xam ne woor na woorati suñu jàppee ne anam yañ war a woore ca la woore kon taqwa xaw naa am ci moom ndax tàmm na maandu ci làmmiñam tàmm na tudd yàlla tàmm na teey tàmm na yenn tumuranke yi xiif mar téye boppam ci lu mu soxla tàmbul na dimbale tàmbul na ñàkk nelaw guddi yu mel noonu su ko defee defati ko ba bu mujj bi wari nañ
weeru kor yi ca digg wa ca mujj digg mu dem aji Màkka mën naa am dana yóbbaale dara ci taqwa gi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf koo laaj comme yóbbal ndax dafa wax ne alxajju ashhurum maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajj gis nga loolu mosul borom di ne aj ay weer la yu ñu xam muy weer li commencé ci weeru kori jeexe tabaski daane nag képp koo xam ne nar na cee aji gis nga baatu farada la jëfandikoo nga xam ne maanaam pasteef yéene moo koy may képp ku ci nar a aji amul ay caaxaan mbóosóor ci diggante góor ak jigéen amutub caay-caay amut joxalante wax ju dul noona kon comportement ci jëf ak comportement ci wax yépp lay laaj lu mu ca teg wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu llah lu ngeen def ci lu baax yàlla xam na kon yàlla teel na laa wax ne aj day loo am wërsëg man lu baax laa soxla kon teel ko xam loo ca def itam xam naa ko dama ko fàtte waaye mu ne lu la cay dimbali mooy watazawadu soo bëggee alxajjul mabruur na nga wut ab yóbbal sunu borom itam bàyyiwu la noonu mu teel laa wax nag yóbbal kat jubluwuma ci argent de poche baax na nag fa inna xayra zaadi taqwa yóbbal bu gën bu ngeen mën a yóbbuloo mooy lan ragal yàlla mu ne wattaquuni war ngeen maa ragal nag yaa ulil albaab su fekkee ne yéen a ngi jëfandikoo seen xel ndax la tax ngeen war maa ragal bari na njariñ ya moo ci jiitu ma ne nag aj su fekkoon ne ñun xamuñu ci ay njariñ su fekkoon ne xamuñu ci sax yool bi waaye gisuñu ci lu may magi lislaam yi ni ñu fonke aj rek doon na jar ñu fonk ni ñu ko fonkee doon na jar ñu fonk commencé ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi salafu saalix yi ba ci sunu magi Sénégal yi ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa dama waxoon ne aj ci boppam dañ ko yéex a farataal nañ julli ca Màkka ñu farataal koor ca Madina ca at yu njëkk ya ñu ki noonu asaka waaye gis nga ci mujj gi lañu farataal aj ci juróom-ñetteelu at ma bi ñu sax juróom-ñeenteel lu ko waral mooy charte yi mi laaj dafa bari waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waaj a aj Makka ni mu ko teel a yëgale ci ngay xamee ne lii dañ ko yàgg fonk Jaabir ibn Abdullah wax na ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiix Muslim mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam makatha 9 sinina fi lmadinati lam yaxujja am na juróom-ñeenti at ci madina yoo xam ne ajut thumma aadana fi l-aashirati anna rasulallahi xaajjun mu ne nag ca nag fukkeelu at ma ci gàddaay bi la ne nañ ma yéeneel ne damay aji ñu teel koo yéene ca Dul Qaada mooy diggi koy ñuy waaj waa Madina ñu jege Madina di ñëw ba juróom-benni fan des ci Dul Qaada mu àndandoo gaañ Jaabir nee na radiyallahu anhu ba ñuy génn mu ne da ngay xool ba sa fa bët yam ci sa kanam lépp di mbooloo nga xool sa gannaaw ba sa bët yam lépp di mbooloo nga xool sa ndeyjoor ba sa fa bët yam lépp di mbooloo ni ki noonu sa càmm nga xam ne maanaam bari na lool am na ñoo xam ne ci yoon wi sax lañ ko dabe kon ñun saa noonu la ko fonke woon waaye itam nit ñi di ñëw ku nekk di ko laaj kii day ñëw naan ko xale bu ndaw bi ndax mën naa aj kii naan ko sama baay kat daa dafa amatul doole ndax day mag mënut a toog ci giléem yi ndax mën naa ko ajal Dubaa bint Zubayr muy doomu baayam ndax Zubayr ibn Abdul Muttalib mu ne ko ndax da ngaa bëgg aj kon waxal nangam su yàlla dogalee doo ko man mooy li ñuy wax ishtaat al hajj Asma bintu Umays mooy soxna Seydina Abubakar Siddiq mooy way jurub Muhammad doomu Abubakar Siddiq ak Muhammad doomu Ali ibn Abi Talib ndax ginnaaw dañu koy Ali ibn Abi Talib moom itam
ba mu toll Dul Xulayfa ci la am doom mooy Muhammad foofu la juddoo mu wax ko nangam ak nangam nga war a def nga xam ne lépp loo xam ne dana gaar ab jullit ci biir aj xew na ci saxaaba yi ñëw yéen ci sax laaj ko aj rafet ci la kii mooy ba mu wootee bopp bi yu bare bare daal mi ngi ci yoo xam ne xëy na li ma ci bëgg jublu rek mooy am solo bu am solo ak yoon sax ñu ko joxe woon gëdd teel koo waajal yéene ko ba nit ñi ànd ceeg moom xulafa u rashidun yi noonu lañ ci mel Seydina Abubakar moom la yoon sax njëkk a yónni mu doon amirul hajj ca atum juróom-ñeenteel ca atum fukkeel ma ci la yoon sax aj Seydina Omar moom aj na ajati jiite aj bi ndax fukki atam yu mujj rek at mu ne ajal na ci bopp ajam mu mujj ci Dul Hijja dafa ñibbi si ay fan yu néew ci lañ ko rey ndax moom ci Dul Hijja ci la shahida Saïd ibn Saïd da ko doy nettali ak Seydina Omar ak ndeysaan wooye faay ba mu wax ba mu ñëwee ci Batha dafa ñëw daal di jël suuf si ba mu kii rek mu teg ci rida am mbalaanam daal di jaaxaan ci la ñaanam gu siiw googu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dellu ko te mu bañ a saalit noonu ba ci ñu bare bare rek ñoo xam ne benn su dul xalifa bi ci boppam moo jiital boppam aj gi day seet ku mu wóolu borom xam-xam wala saxaaba ginnaaw bi borom xam-xam yi wala waali Madina wala Makka wala seen mbokk mu ñu wóolu mu jiite aj gi kon noonu la doon dem ba ci nit ñi benn par benn loolu nag su fekkee ne taxul waxtaan wi jóg dañ koy taxaj ñëw ci benn di wàcc si ci lislaam ci Sénégal da ngeen di xool ni mu soree Arabie Saoudite ak ñoom ni ñu fonki aj rawatina ci 19e siècle maanaam ñaar téeméeri at wala téeméeri at ca gannaaw ndax booba dem Makka yombul waxuma la sore gi waaye waruwaay yi waxuma la waruwaay yi waaye ñàkk dund ak ñàkk ndox ci yoon yi waxuma la ñàkk dund ak ñàkk ndox waaye ñàkk sécurité bi am ci yoon dafa bari waaye boo xam ne bari na ñoo xam ne dem nañ aji des fa xamuñ ci yan circonstance lañ fa des xamuñ ba xam aw mara leen rey xamuñ ba xam dañ leen rey ci addu kalpayeeg ñi jël alal nit ñi xamuñ daal ci yan situation lañu dem dama bëggoon bala maa ñëw ci sëriñ bi ñu jaar ci ñenn ci mag yi Sénégal yi ak ni ñu gisee aj ni mu transformé ni mu wëlbatee seen dund carrément ku demee Cheikh Omar Fouti Tall ku demee ne El Hadj Mamadou Lamine Darame ku demee ne El Hadj Malick Sy wala ku demee ne El Hadj Ahmad Dem moom dama cee bëgg yàgg tuuti ndax dafa bari lu muy firndeel ci lan moo tax sénégalais yi teg fenn fi aj El Hadj Omar bi mu ajeeg léegi war naa jege ñaar téeméeri at yaakaar naa sax su fekkee ne ci wolof yi da koy mat ndax dañuy wax ne moom 1241 hijriya 1241 hijriya ci la aji woon Makka muy tolloog 1825 waaye wax leen rek situation bi ni mu demee woon ba muy dem dafa dénkaani daf ko jaral jaam yi mu amoon da leen a tasaare dem jël mbaamam def ci ay yóbbuwaayam benn doomu baay la àndoon ku jox Ali nag yàlla dafa dogal Seydina Omar bi mu ñibbisi ba mu tolloog li bi ci la faatoo waaye ngir yoon wu ñàkk sécurité taxoon na alxaaji Omar ba muy dem am na génn xasri goo xam daf koo tënkoon ci wallahu yaasumuka min annaas di ci ñaan yàlla mu musal ko ci yooyu moo commencé wallahu yaasimuna min kulli mahlikatin muy xasri gu am solo goo xam ne ñu baax na ci mel noonu ci kuy tukki waaye li ci am solo mooy na mu fa yàggee ak la mu fa jëlee ndax fa la fekk Cheikh Mouhamadou Ghali foofu la ko yeesalaati wudu Tijaan foofu la ko defee muqaddam am na xalifa sax ci Afrique gi féete sowu jant waaye bi gis na ba mu delsee dafa mel ne day keneen ku bees ci yitte woo waxuma la yoonu Tijaan waaye lu jëm ci lislaam loolu moo taxoon mu ba mu fa jógee ci la def jihaad jooju lu mel noonu itam mën nañ ko wax ci Alaaji Mamadou Lamine Daraame Alaaji Mamadou Lamine Daraame moom itam ba mu tukkee moom dafa dox sax nee ñi
waaye diggante ba muy dem ba muy des daal mën na fanweeri at ak juróom-benn ba mu ñëwee moom itam ci la déclaré jihad di woote l'islam. su dee Seydi Hadj Malick moom mbiram moo gën a yomb li tax mu gën a yomb en tout cas ci yoon wi ndax ñee ci yoonu suuf lañ jaar moom nag ci géej gi la jaar dafa def Ndakaaru Marseille Alexandrie Suez ci Égypte Jidda noonu la defaat kon du yoon wu sori du yoon wu mettee noona waaye moom itam dañu gis ne ba mu fa demee ak situation ba mu fekk bëggutoon lu may far toog mu jaawara ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax suuf saak na mu ko neexee mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ñu dafa am ñu ne ko daal yow da ngaa war a delluwaat sam réew liggéeyal fa lislaam waaye da nga gis moom itam ak cofeel ga mu ca am ba muy ñibbi dafa bind xasida goo xam ne da cay tàggu kaaba gi moo commencé astawdiu allah rabbi kaabata allahi wa kullama hawlaha ya kaabata allahi muy bu mu ñëwee ci la ubbi zaawiya yi bëree bëri wàcc jógee ndar ginnaaw bi lañ jóge ndar ñëw Tiwaawoon fi la demee am zaawiya Ndakaaroon yu bëree bëri daal ci réew taax yi am ñu tarbiya def leen ay muqaddam ñu tasaare tarbiya ak wirdu tijaan yi ci Sénégal ak lenn ci sous-région bi léegi itam lu mel noonu nañ jiital Sëñ Tuubaa comme que dañ ko bëgg def chronologie ndax Alxaaji Ahmad dafa dem 1923 Sëñ Tuubaa ñun ñëpp xam nañ ne ajiwul waaye ñun ñëpp itam xam nañ ne yàgg naa bëgg aji wax na ko ci am mbindam waxee ko nu bare bari waaye itam waajoon na sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko jële ko sëñ Mbàkke Buso waajoon na ba am kenn ci mbokk naar yi koo xam ne dana ko sax dama bëgg nga dem sa dëkk ba maanaam Tuubaa la ko waxee ne dama bëgg nga dellu gànnaar waaj ndax ren man ak yow ñooy ànd aji maa la yóbbaale nee na ndeysaan sëñ booba dellu foofa cay mbokkam ca naar ya daatal muy del si la dégg ne tubaab bi yóbbu na ko en 1895 waaye moom waajoon na sunu looy itam bari na ñoo xam ne ajal na leen maanaam jox na leen wërsëg ñu aji waaye da nga gis sëriñ bi ak ni muy waxee lu jëm ci kaaba geeg ziyaar beeg yu mel noonu sëñ bi nee na wa huwa alladi ayiqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawwa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day sama yaram lañ gàllankoor ndax tubaab yi ñoo ko mayut autorisation 95 ba ni mu fi jógee ngir mu sax génn bay sori waxuma laa gi aju nag mu ne sama yaram gàllankooreef na ko ba mënuut a jóg di ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye sama làmmiñ ak sama xol fu mu toll mi ngi koy ziyaare baatu fu mu toll gi nag man maa ko jëfandikoo firee ko zawaaru gi nga xam ne siixatul mubaalaga la siixatul mubaalaga lu muy jariñ sax dawaam wala sul dawaam mustatir maanaam bari répété fu mu toll maanaam fu ma toll wala maa ngi bari boog lu ma koy ziyaare ab xolam du jóg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg lu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam muy nit ña muy suuf sa muy xibaar ya muy sax maanaam garab ya lépp rek dégg nag wa xudnii lil baqii alladi ibtada bnu mad'un xudnii gi nag su ma dëgëroon fi dama naan dafa bëggoon dem fa des fa am na ñu ne sëñ bi ay jamono ñu bari bari yaakaar nañ gën a jékki-jékki rek jóg surtout ca Mbàkke Kajoor bu njëkk ji waaye lu ñu ci mën doon daal mooy bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gu mu bëgg lu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg naa ñaan yàlla ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam arju bi rahmatihi almuhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha zairun lihudan yasad hiya daaru lxaqi wa diini nee na dafay def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi ñaan yàlla ci darajay yërmande ji nga xam ne moom la may xeet wépp te muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ziyaara ji dëkkam boobee
nga xam ne képp koo xam ne ziyaare na ko di sàkku njub dana texe ndax mooy këru dëgg mooy këru diine waxan yaa rabbi zawra albayti walmadina ziyaratan an irriya masuna mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ziyaare ji madina ziyaare goo xam ne dañ koy ñoŋal waliif ngistal loolu wax na ko ak yu bare bari loolu itam moo continué ci yoon yu ba léegi ndax gis ngeen aju maam Sëñ Mbàkke Buso la Sëñ Mbàkke Buso maam Sëñ Cheikh Anta ak Alaaji Fallu loolu danaa ci ñëwaat ci kanam tuuti ndax dafa am loo xam ne da koy laaj ci aju Sénégal kon suñ ci bañ a guddal lool ma ñëw ci Alaaji Amadou Dem Sokone Alaaji Amadou Dem moom Sokone li tax dafay firndeel ñàkk sécurité bu fa yàgg am Alaaji Amadou Dem mi ngi aji 1421 mu ngi tolloog 1923 jamono jooja li ñuy wax Arabie Saoudite fi mu toll nii dafa bennoo gul woon ca penku ba Najd la Abdul Aziz Abdourahman Turki Ali Saoud ko jiite Makka ak Madina Cherif Hussein Madina am na détachement Ousmane bu fa nekk am na ci barab yoo xam ne nag moom daanaka ay brigand ñoo fi nekk ay samba booy ñoo xam ne moom daanaka dama yàlla jéggal waaye ci dogaale ci lañuy amee seen wërsëg bari woon na ci Xijaaz ndax 1926 ci la Abdou Aziz nangu Makka ginnaaw bi ba ca 32 ci la ñuy doog a xam nga ci bi ñu defee 32 ba mu nangu Makka yu mel noonu ci la ñuy def mamlakatul Xijaaz wa sultanatu Najd wa mulhaqaatuha ginnaaw bi 32 nag ci la ñuy doog a def mamlakatu Arabie Saoudite diggante boobu nag nga xam ne conditions yu métti moo fa am ci ñàkk jàmm ci la Alaaji Amadou Dem Sokone demee Makka da cee bind téere bu am solo mu ngi ko tudde unwaanu tiraaz fi rihla ila ard al-Hijaaz unwaanu tiraaz fi rihla ila ard al-Hijaaz daf ci nekk ne ñoom bi ñu ñëwee ba Makka moom teewul bateau la jël dafa def comme Marseille Alexandrie Suez Jidda wàcc ñëw Makka woori ba noppi jëm Madina waaye am na ci barab yoo xam ne ba mu fa tolloo surtout fu ñuy wax Bi'aar Ibnu Abbas ak Rawha ak fu ñuy wax Waadi Quraysh moom sax ku Waadi Quraysh la dafa Quraysh la ña fa nekk ay nu mu tudd kaw yi ñuy wax baddu yi dañuy ñëw fekk leen ci fi ñuy wax manzil xam nga ñoom dañu def par lieu diggante Makka ak Madina ci jamono jooju dëgg la 460 kilomètres lay tollal waaye doxiinu fukki fan la maanaam moom la ñuy wax manazil yooyu nag ci marxala la ñu def marxala mooy bis bi li ñuy dox firu daanaka nag dox bis bi ci li ñuy dox mi ngi aju ci fu ndox baree ak fu ñu mën a noppaloo biiru Abbas ñoom dañ fay ñëw ñu jékki-jékki leen fii moom bala ngeen fee mën a jaar da ngeen di joxe nangam waaye fañ gën a sonn mooy biiru Abbas nee na am na foo xam ne dañuy ñëw ñu laaj leen ñetti junay mooy livre or ca jamono jot li ñuy wax choq def mooy loolu ñuy teg ci kaw giléem yi nga xam ne ñaari nit ñoo ci war wala hawdaj ba tey choq def nag day gën a rëy hawdaj tuuti nga xam ne ñaari ñetti livre ci xaalis ngeen di jox te boobu yoruñu biiru Abbas sëy nañ leen fa fukki fan ngir loolu ñu dem ba seen dund jeex na ba xeex am na ci marxala bi ci topp nee nañ dem nañ sax ba ñoom ñu jël seeni fetal jàmmaarloo kii ba am na ci ujaaj yoo xam ne fa la ñu dese waaye metti woo xam ne ginnaaw bi ña doon laaj ñetti junne yi mujj dañu ne léegi su ngeen joxe benn junne yi ci or wala ngeen jox ñu benn riyaal majid mooy xaalisu mamlaka Osmaniya ñu doog leen jox ngeen jàll gis nga ba mu jàllee am na qasida wala qastaa bu mu ci def mooy wax naan wala su ansa bi ma laaqiitu min baasi ayaamana fi furayshin wala qurayshin biiri abbaasi ma bayna juucin wa ahwaalin tulimmu bina wa xarri shamsin yudiibu shaxma fi raasi mu ne laa sawta yusmacu wala laa shay'a yusmacu illa sawta bunduqatin bayna aljibaali
wa ala shaami xarraasi mu ne lu ma mën a fàtte itam du ma fàtte mukk sunu jamono joojee ñu amoon ci biiru Abbas diggante xiif bu metti ak tiitaange ak tàngooru jant boo xam ne day seeyal sax wala day ruyal sax mu mooy lan sëñ Cheikhouna geres gi ci suñu bopp xam nga loolu tàngooru metti tiitaange gi ak itam dund ba ñu yoroon lekkoon nañ ko mu jeex mu ne wannaasu yabkuuna min faqdi sabili ila daari alxabibi rasulillahi bi qiyaasi xata ata alfatxu min rabbil anaami lana fa saalaxuuna bi maalin gayri maa yaasi mu ne nag ba nit ñi mujj ndeysaan ñi doon jooy yaakaar ne dootuñu mën a eggati sax Madina ba yàlla indi na xéewalam ñu juboo ak ñun wàññi li ñu doon laaj ci xaalis kon ci situation yi ci mel noonu ci la demee ci ba mu jógee Madina war a delluwaat Màkka itam noonu la mel waaye li ci am solo mooy la mu ko tëjee ndax dafa wax ne wa fi hada alqadri kifayatun li ilaami algayri mashaqa algurbati wa fawaidaha mu ne li ma fi indi dama bëgg a xamal ñi ci des tumuranke li ci nekk ci coono ak njariñ li ci nekk daan wa hada qalilun fi janibi rida allahi wa rida rasulihi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag li ma jànkoonteel ci tiitaange sama bakkan mënoon na faa def nee na du dara par rapport ak ngërëmul yàlla lañ doon sàkk ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Fàllu ci itam qisatu ar-rihlatu ila al-haramayni abra al-bilad al-arabiyya moom itam wax na lu mel noonu ndax dajaa nettali daan ne Madina am na wopp ju ma fa dal joo xam ne wopp junni mel musuma dal loolu wa hada almaradu alladi asaabani fi lmadinati lam yusibni mithluhu qattu alhamdulilahi ala dalik waaye nag nee na ba mu paree waxtanamtu minhu sixatan lam axussa mithlaha fi jismi ginnaaw bi tam wér naa ba tan ga ma fa jële musuma am gu ni mel loolu lépp da nga xam ne li ñuy wax état d'esprit la état d'esprit la ak fonk guñ ko fonk ma ne nag gis nga circonstance yooyu àndoon ak aji màkk loolu moo tax Sénégalais yi fonk Alaaji loolu moo tax Sénégalais yi fonk Alaaji xëy na sax léegi la titre Alaaji xaw a woyof waaye ca bu njëkk titre Alaaji moo gën a foor ab sëriñ xool Alaaji Malick loo dégg ñu naan ko sëriñ Alaaji Malick te sëriñ a gën a foor normalement ndax nitu xam-xam nitu tarbiya nitu yàlla ku eggale nit ñi waaye Alaaji Malick dégg Alaaji Abdoulaye Niass jamono jooja condition yam muy àndal moo taxoon ba ci Alaaji Ahmad Dem bi ñu tudd ma joxe ci mel ni misaal mu ko gën a jege Alaaji Mamadou Lamine Daraame ma ma tudd am na benn lettre bu mu bind gouverneur Ndar fekk dafa am lu ko juróom jàmbat ci diggante ak tubaab yi ak di ko wax ne nag am na foo xam ne su fa eggee nag ñu jàmmaar la waaye présentation bi mu defal boppam ba muy présenté boppam ci ngay xamee titre wala laqabu Alaaji ak fi mu toll dafa wax ne amma baadu fa hadihi albarawatu min taaji alaarifin wa murabbi almuridin wa qaidi jayshi llahi almansurin aani bihi cheikh Mahamad Lamine daan ne alxaaja bayt allahi alxarama almushahida jamia almanasik wa zaira wala wa ziyarat alrawdat alsharifa gis nga wax na ko boppam ci ab sëriñ la taajul aarifin murabbi muridin wax na ko boppam ci ne qaid jaysh la almansurin ndax day woote jihaad waaye ni mu sonnee ci wone aj Makka aani bi Cheikh Mouhamad Lamine alxaaj waxut alxaaji Mouhamad Lamine kese dina alxaaja baytallahi alxaram mi nga xam ne dem na ba aji ca néegu yàlla almushahida jamia almanasik teewe na mboolem barab yi nga xam ne maanaam dañ faa war a def xeetu jaamu yàlla bu aju ci aj ñu jublu wër Kaaba geeg Safa ak Marwa sànni jamra ak taxaw Arafa almushahida jamia almanasik teg ci ziyaara ar rawda sharifa ala saakiniha afdalu salaatu
ci nga xam ne kon ndekete titre Alaaji lu am maanaa la woon ci Sénégal ndax li muy symboliser bari na waaye nag circonstance yam doon àndal bari na loolu taxoon ñu fonke ko noonu moo tax ñu naan Alaaji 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 léegi nag ba ñu demee nag ba Sénégal di dem ay junni 2019 ba ñu jëdem daanaka mën nañ fukki junni ak ñett su ko defee nag ñay dem day bari am suñu bàggale sax day dem aj waaye bu njëkk nit yi xam-xam ñoo daan dem aj góor yàlla ay prince ñoo xam ne daal jekku nañ seen àdduna teew nag di jàngoon teeg lu nekk ci yoon ci loolu ci laay mën a déggee la ma daa dégg ca ba may gone dañ daa wax ci Alaaji baax ñun dañ daa wax naan xam nga Màkka yoonu tool la ko du marché Ocass de jegewul noonu la fa nekk amul marché Ocass amul Tuubaa du itam ci réew yi jege yi waaye Màkka lañ waaye itam gis nga foofu sax dama ko fàtte waaye moom itam gis nga sëñ Alaaji soo gisee bokk na ci ñu marqué xilaafaam ci yoonu murid te bokk na ci ñi ci gën a gàttale ku dul sëñ Abdou Khadre mooy ñu gën a gàttale man jàpp naa ne expérience ak jonjoo ga mu jonjoo ca Màkka ak Madina ak évolution maanaam soppi ko gi mu ci gis ca ba mu doon dem ci année 50 yi ba ci mujj bi ak nañu defaraatee Màkka ak Madina loolu da ciy jàngale lu bare bare dara feeñ sax ci ay discours danaan ña nekk Màkka ak Madina na Màkka ak Madina mel ñoo ko def ñoom ñoo ko dëkk kon ñun ñu dëkk fii ñoo war a def mel loolu expérience bi aju na ko kon wax naa mag ña nañ ko fonke woon ci xaamuus maanaam ci littérature murid itam noonu lañ fonke aj moo di noonu lañ ko fonke la commencé ci maam Cheikh Anta ak sëñ Alaaji Mbàkke bu soog si falu ci seen aju 1928 bi ba léegi waaye man dama bëgg yu mel noonu ma ci delluwaat ci mbirum mag ñi jëlal ñaar jëlal Cheikh Moussa Ka jël Baye Cheikh Fall téere sëñ Moussa Ka ba muy tagg sëñ Touba tagg waa këram ci Njuur Njaay sëñ Fallu de xool ñaari baat yi fa lil faadili fadlun fala yubaaha laqad xajja wa labba wa zaara taaha yow ziyaare nga Makka ziyaare Touba su yoneen ba jógoon nga bég su boobaa fa lil faadili fadlun fala yubaaha nee na sëñ Fallu moom am na nga ni loo xam ne kenn amut loo koy puukare woo ndax waxuma la doon bi mu doon sëñ Tuubaa borom xam-xam bi mu doon nitu yàlla ki mu doon jàngalekat bi mu doon waaye da caa teg laqad xajja foofu waroon naa doy wala baa ci biir xajja la bokk na aj na la bayka woon wa zaara taaha ziyaara yéen paas la tegaate yow ziyaara nga Màkka gis nga répétition bi du répétition kese waaye takraar bii fi mu doon nii tawkiid la day dëgëral ak wone taxawaayu aj ak nit ñi nañ ko jàpp woon laqad xajja wa labba wa zaara taaha ne ko yow ziyaara nga Màkka ziyaara Tuuba su yeneen ba jógoon nga bépp su boobaa am na lam ca tegaat moom ay yokk la yoo xam ne mën naa am ñu métti moo tax du ma ca egg maam sëñ Cheikh Fall itam lu mel noonu la wax sëñ Cheikh Fall ba mu wax sëñ Cheikh Gaynde Fall ca wala fala boobu dana ko aalim nga xaafiz nga aalim nga xaafiz nga defar nga jàkka am nga jumaa ca Mbàkke aj nga Màkka taalib nga ay téere dem nga Tayba ziyaare nga yoneen ba ziyaare nga Bàmba daanaka soo de seet ñaar yooyu ñoo toll wax na xam-xam yu mel noonu waaye rôlam ci aj wax na ko kon da ngeen di gis lii lépp sëriñ bi ab laytaay la boo xam ne day wane njariñal aj day wane maqaasid yooyu dëgg-dëgg lii nag li ma ci jublu mooy wax li ma waxoon sànq naa ko baamuwaat aj su ci dara nekkul woon lu nu xam ñun lu dul ni ko lislaam fonke ni ko yéen saa fonke ni ko saxaaba yi fonke ni ko magi lislaam yi fonke ak sëñ Tuubaa waa këram ni ñu ko fonke rek doy nañ sëkk ñu xam ne am nañu gudd na waaye loolu laaj bi léegi nag su ñëwee ci maqaasid yi benn par benn suñu nee xool di ko dënk mën nañu wax ne jubluwaayu aj ak meññat mi bari na lool balwaay yi maanaam fa ñu xamee jubluwaay yi bari na lool muy nusuus shar'i yi muy alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy leeral
waaye itam fu nekk ci aj ci ponk bu ne ci waajib bu ne da ciy feeñaat maqsad yu bare bari waaye itam ci jeexital yi ci wàllum diini ci wàllum yar ci wàllum jikko ci wàllum nekkuñ ci askan wi ci wàllum wér-gu-yaram yooyu yëpp da ci bari ak nag njariñu fii ci àdduna ak njariñu fële ci àllaax moo tax li ñu wax ne Aktham ibnu Sayfi Tamimi la bu am maanaam bokk na ci xukama arab yi gën a siiw dafa am baat yu ñu koy askanale yu am solo yoo xam ne daf ko jëmale woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ca la muy woote loolu nag mënees na koo jëfandikoo ci aj gi te muy lu wér ndax dafa wax ne inna alladi yad'u ilayhi muhammadun law lam yakun diinan kaana xayran fi axlaaqi nnaas muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muy woote su dul woon diine sax muy lu baax ci jikko yi nit ñi kon nag mën naa ne aj su dul woon ak yool bi kese waaye ni muy defaree nit rek fii ci àdduna da koy jar waaye nag dana jar ñu ne njariñ yooyu ak maqaasid yooyu la tax muy jariñ mooy ñu defee manaasik yi maanaam jëfi aj yi ñu defe ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee te mu waxoon ne xudu anni manaasikakum te ñu def ko itam ci sellal ko te yàlla rek tax foofu sellal ko te yàlla rek tax dana ci indi doo xam ne alqaraafi indi na ko ci alzaxira alqaraafi maliki même Cheikh Alish indiwaat na ko ci minaxul jalil ci charx muxtasar Cheikh Khalil dafa wax ne aj ak umra ngis sal da cee yomb aj ak umra ngis sal da cee yomb nee na moo tax ñaare ku aji ba ñëw jafe na ci lool mu toog dégg fu ñu waxee aj te du ne ii man de at ma ajee nangam nangam nee na su boobaa mu ngi ci commencé gis bopp nee na nag loolu la lislaam di bañ ba tax suñu borom daal ne wa atimmu alxajja wal umrata lillah na ngeen ko def na mu ware te yàlla rek tax lillah nee na baatub lillah gi fi ne soo gisee yàlla waxu ko ci koor yàlla waxu ko ci julli yàlla waxu ko ci asaka te pourtant yëpp lillah la war a doon yëpp lillah la war a doon waaye li tax waxu ko ci nee na ngis sal dafa gën a yombe ci aj ak umra kon ma ne nag maqaasid yi ñu waaj a tudd ngir tëlee ak meññeef ya dëgg-dëgg nag ka ca mën a jot mooy ka ko defee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee te mu def ko ngir yàlla sellal kese tax kon nag ñëw leen ñu tàmbali benn par benn bi ñu njëkk mooy yool bi nekk ci aj yool bi nekk ci xaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne man xajja haada al bayta lafzu muslim wala man xajja lillahi lafzu buxaari fa lam yarfus wa lam yafsuq rajaa ka yawmi waladatuhu ummu ku aj te yàlla tax mooy tandiku yéen cee tere te tuddoon nañ ko ci ayat alquran bi fa lam yarfus wala yafsuq nee na su noppee day set ci bàkkaar ni ki nga xam ne kuy doo ko juddu noonu la mel bàkkaar topp ko loolu nag am na ay tafasil yoo xam ne ci téere fiqi bi ngi ci soo seeree xalil ak muxtasaraat xalil yi ci tabiaat jaam yi bokk ci waaye daal lu am solo la mooy àq yàlla moom noppi nga ci kon loolu rek doy sëkk beneen bi itam bis bi gën a ràññiku ca Arafa du noonu daal damay waaj a mar bis bi gën a ràññiku ci aj muy Arafa yéen saa su dafa wax ne sunu borom bisub Arafa day wax ak waa asamaan malaayika yi di puukare woo niti Arafa yi di puukare woo niti Arafa yi naan unzuru ila ibadi jaa'uuni shu'tan ghubran di wax ak malaaka naan xoolal sama jaam ñi wuy si nañ sama woote dañoo fagg te saa lañ
mooy condition yu métti saalañ mooy ko xam ne bopp bi dafa xaw a kii rek toppatoowu ko ndax xam nga aj maxzuraat yi day tax fagg mooy xaw a am poussière tuuti am na ci boo xam ne da cay teg daan yarjuuna rahmati wa maghfirati ci loo xam ne ibnu abdul barri indi na ko ci at-tamhid lima fi al-muwatta min al-maani wal asanid nee na suñu borom da ci teg ne ñoom ñii de nekk nii sama jaam yi ngi nii wuyu si nañ sama woote bii ci arafa gis ngeen ci condition yi ñu nekk ak nii ñu soloo ni ñu mel te dara kat bëgguñu ko li may yaakaar sama njëggal ak sama yërmande da ca teg ne falaw kaanat dunubuhum ka adadi ram wa ka adadi alqatr wa ka zabadi almatari la gafartuha na ñii seen bàkkaar yi su tolloon ne li mu feppi beeñ yi mbaa mu toll ne li mu toqi doxi taw yi mbaa mu toll ne li mu fuuriiti géej gi yépp sax danaa leen ko jéggal daan ne afiidu ibaadi maghfuran lakum wa liman shafaatum lahu sama jaam yi bëbbal leen aco dem leen Muzdalifa jëm leen jéggal naa leen jéggal naa ku ngeen tinu maanaam jéggal naa ku ngeen sàkku ma jéggal ko loolu rek doon na sax ci yoolu bañ su noppee nag am na yeneen yool wala bu am na yeneen maqaasid am na maqaasid ruuxiya ay jubluwaay yoo xam ne ci ruux la ak ci defar doomu aadama yu bari lool léegi nun nan xalaat koo xam ne demagul Màkka ab jullit yàgg dégg ñuy waxtaane jaar-jaar yoonu saasa wala mu jàng ko fa mu gënee jamono mag ga mu dëkkoon ak barab ya mu daa jaamu yàlla dafa wéete lam fa daj ci bu ndox daal guñ ko bu ndox daal coono buñ ko solal moom ay saxaabaam génn guñ leen génnee nangu seeni alal mu ñëw Madina jàkka ja julliwaay ba diggante Uhud ak barab yooyu nga xam ne jaar na fa loolu lépp mu di ko yàgg dégg leen saa fa mu tëdd ak ñaari àndandoom yu baax yooyee ak saxaaba yee ci Baqiya mu di ko dégg ak foofa na mu mette woon kooku nag da ngeen di xalaat su taxawee ca Kaaba mbaa mu taxaw ca barab yoon saa salaam mbaa mu taxaw Uhud gis ñii ak li leen lislaam jaral ñii ak bor bi mu leen yore loolu rek jaroon na dem ci barab yooyu maanaam li ñuy wax tourisme kese jaroon na dem Màkka ndax histoire ba fa nekk muy jeexital yu bare bare waaye teewul da nga gis ne kooku dafay génne ak yeneen résultats yu bare bare ci ruuxam ci xalaatinam ci jikkoom ci defaroom bu ci njëkk mooy day xam ñoo ñee jiitu xam ne fi lislaam egg tey ginnaaw yàlla ñooma loo tax nga dégg suñu saaga naan wa saabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun ay waa ji gaa yi fi njëkkoon ñoo yóbbu mbooti xarnu bi ndax li fi ne ñoom ñaareel mooy su xoolaatee nañ ko doon nettalee foofa ak soppiku ba barab bi soppi barab yépp nag ak lislaam li mu amee ndam daf koy gën a dimbali beneen bi day mel ne diggante boobu yi mu nekk di def lenn ci jëfi aj jaamu yàlla aji comme sànni jamra comme tawaaf comme taxaw arafa comme dox Safa ak Marwa ak armal bi jiitu ak labayka da ngay gis ne day mel ne li ñuy wax décalage dootu amati dafa mel ne moo yoon saa dañoo jékki-jékki rek fekk waat jamono bi ndax day def ay jëf ci ay barab yoo xam ne yoon saa même jëf jooju la doon def ci même barab bi la ko doon def day mel ne dafay jegewaat ruuxam day gën a jege ñooñu bay mel ne dafa fekk jamono jooju loolu di ñetteel bi ñeenteel bi itam lu mën a jëlewaat ci defaru lu muy gën a dëgëral gëmam suñu borom subhanahu wa taala lu muy gën a dëgëral soppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yooyee nga xam ne lépp
lépp luñ mas a am ba ci seen bakkan bi gën a foor seenu njaboot waxuma laa seeni alal dañ ko joxoon lislaam da leen di gën a sopp ndax su gisaatee foofa rek dem Quba dem xibla tey xam ni ñu toppee woon da koy dolli loolu muy ñeenteel. juróomeel bi ci aj ndiggante su gàtt si ci nekk da ciy dindi yaafus ak bëgg lu yomb léeg-léeg sax da ciy dindi wéeru ci kaw doomu aadama am na ci ñoo xam ne mën naa am dana am ay at dara lu mat 5 kilos bi ñu ko yor dañ leen koy yor waaye ñaare ku wàcc aéroport international bu Médine say valise dañ ko yomal sax am na ñoo xam ne mën naa am dox lu mat 7 kilomètres fukki at ak nangam ñu ko def foofu lañ koy def xam ne beneen dund la beneen cadence la boo xam ne dana ko kii ki mu mën a jéem a góorgóorlu ñaq ak itam di sukkandiku ci boppam ci yenn bi beneen bi itam mooy su gisee barab yooyee dana tax mu gën a fonkaat ak ngëmam gën a yokkaat ay jëfam yu baax ngir sàkku ngërëmul yàlla. juróom-ñaareel bi mooy sax nag am jom te am ngor ngir li Sëñ Tuubaa daa wax naan xanaa xamul leen ne saxaaba yi seen bàyyi ci diine su ko demaatee ci barab yooyu loolu dana ko dimbali mu gën a dëgër gën a am jom gën a am ngor gën a am fit xam ne mbir lu mu jafe-jafe rek mën na cee génn ndax mënut a nekk ci jamono ji ñu nekk mu nekk ci situation bu gën a métti bi ñoom Bilaal nekkoon ak Suhayb Ruumi Salmaan al-Farisi Abdullah ibn Mas'ud ñoom ñi nga xam ne da'afu mustad'afuuna fil ardi te gis nga fañ mujje juróom ñetteel bi te day soog ci mujj bi da koy wóor ne dëggay lu alxaqu thabit ñu ko Sëñ Tuubaa wax wa amma al-baatilu wa in ala fa zaahiqun wa saaliq day xam ne yàgg-yàgg na nekk ci dëgg rek lu mu wéet na nekk ci dëgg ndax yàlla dana ko ci fekk yàlla dana ko yëkkati yàlla dana ko dara jaal wa kalimatullahi hiya al-ulya kon juróom-ñett yi ñu ci tudd mënoon ci yu bare bari ci wàllum esprit ak mentalité nit ki ak xalaatinam ak jikkoom ak biiram waaye li koy tënk mooy jikko yu ñaaw itam da koy dindi ci moom da koy dimbali itam mu mën a ràngoo jikko yu yëgën te ba cay jiitu surtout ci wàllum ruux mooy digganteem ak borom subhanahu wa taala defar gi aj di defar nit ak biiram ci mbooleem ponki aj yi ak arkaani xaj yi non arkaan comme mooy ak waajibaat yi yëpp da ci feeñ nañ ci jël ay benn rek ci lu ujaaj bi def ñun nag suñu waxee ujaaj fii ne teewul kenn lañ ci loolu waa dégg suñu wax suñu dañ naan ujaaj bi lañ wax naan ujaaj loolu nag wax yi ni wolof la waaye du arab xam na ndax su dee ujaaj moom ci arab jamono waaye li ma ci bëgg a jub rek su ma nee ujaaj ngeen xam ne doo kenn laa ci yóbbu ujaaj bi lu mu mën a def ci biir aj rek dafa am lu muy jeexital ci biiram ci xolam ci yéeneem ci defaroom nañ ci jël ay yennat yëpp du mën a nekk benn armal ak ni ñu koy defee armal xam nga armal waxuma samp bi waaye làmbaay bi ak taraxlaay bi su dee góor beneen bi la mu remplacé ndax lu ñu ñaw lu ñuy wax ak maxiir ak muxiir maanaam lu ñu ñaw mbaa lu wër ab cëram di ko tere góor di ko tere muur boppam di ko tere jaxasoo soxnaam ak la ca aju ak yeneen yi ca topp masalan rëbb wala tour deret wala garab yi nekk ci xaram bi yu mel noonu muy dammute gis nga discipline yar bi muy def ci nit di ko tale xoof boppam ak kawaram ak ay weyam yar lay jàngale am na ci ñoo xam ne nit ki xëy na su ko jógee ci école bi école waaj bi mën na am sax dana am ak dal tumaaniina dal ci julli ndax am na ci ñoo xam ne suñu julli seen téer yaa nga fa ne
jàpp seen i bakkan léeg-léeg kii seen nopp wokkatu fii geesu ak ñàkk dal di lingu te yooyu yëpp wuute na tey mel na ne aj gii ku ko jële ci koor mën nga ko jariñoo ci aj waaye itam aj geeg bari yar bu muy laaj ba soo armalee sañoo muur bay muur sa bopp soo dee sàngu sañoo xóog sa kawar sañoo leewi say we moo itam beneen xeetu dal lay jàng akub yar waaye itam dafa am léegi lu muy jàngale mooy li ñuy wax ak taslim nangul yàlla da ci bari lool xoolal sëriñ bi aj dafa bari loo xam ne bu neex a comprendre xoolal wër aw xeer maanaam kaaba dem ba ci barab ci biir xeer yi nga ñëw fóon ko jël aw xeer di sànni xeer wala yow góor ñu ne la taraxlaay kese ngay kii ak làmbaay loolu nangul yàlla la laajoo ko sabab bi am na ndax yi ciy tudd ni sabab la waaye maanaam dañ ci bi ci njëkk rek mooy su la yàlla ne defal wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum xayratun min amrihim yàlla akub yonentam suñ digalee ab jullit sëñ te naan naa jël bi bàyyi bi wala lu tax nanga kon arma la ngoog la bayka ci la bokk la bayka dafa bari lu mu jàngale rawatina ci dëggal buum gi la jokkale ak sa borom te mooy ak njaamu ndax xam nga la bayka fi mu doon nii du leen lu may sellal jaamu ngir yàlla won ko ne yaay sama borom yaa ma xéwale la bayka day firi benn xaaj ci shahaadata yi ashhadu an laa ilaha illa allah bi la bayka da koy firi waat ndax da nga naan labbayk allahumma labbayk labbayka laa sharika laka labbayk yàlla wuyu naa la wuyooti la wuyu naa la amul benn buur bu dul yow inna alhamda wa ni'mata laka wa mulk sant yaa ko yooyoo xéewal ci yow lay jógee nguur sa yëf la la sharika la yow rek fi nekk amul kenn kuñ la sañ a bokkaale ci lenn moo tax alxurashi wax na ci sharxam ci muxtasar bi ne maanaam labbayka mooy al ijaabatu baada ijaaba wuyu wuyooti ba mu ko firi ndax dane sunu borom subhanahu wa taala ca azal ba mu ne alastu bi rabbikum dañ ko wuyu woon ne ko balaa ba mu ne ndax duma seen borom dañ ko balaa ñu ko alxuraan wax wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim bi mu leen wax alastu bi rabbikum qaalu balaa ba mu leen ndax duma seen borom dañ ne ko aha kay kon wuyu nañ ko ba mu ne wa yuqaalu nee nañ itam ibrahima alayhi salaam sunu borom bi mu ne ko wa addin wooteel wa addin linnaasi fil hajji yaatuka rijaalan nee na booba nit ñi dañ ko wuyu ci seen ndigg yooyu ji ñu ne ko balaa kon nag mooy ñaari wuyu yoon kon su ne labbayka mooy wuyu naa la ca bu njëkk ba wuyu naa la ci aadama kon maa ngi nii ne wuyu naa la ci ibrahima kon maa ngi nii wuyu naa la ca bu njëkk ba nga ne yàlla si rabbiku wuyuwaat la ba nga waxee ibrahima wooteel kon maa ngi nii ñëw na xurashi nag nee na moo tax nee nañu Seydina Ibrahima ba mu ne wa adin ku wuyu benn yoon da nga ñëw benn yoon aj ku wuyu ñaari yoon da nga ñëw ñaari yoon ku wuyu ñetti yoon da nga ñëw ñetti yoon ku wuyu téeméeri yoon tam da nga ñëw téeméeri yoon doon dund téeméeri yoon ba aji téeméeri yoon xam naa du yoon waaye foofu labbayka day wone nangul yàlla kon mu maqsad ñetteel mooy manaasik yi jëfi jaamu yi def tudd naa leen la ci sànq ne li muy dimbali mooy gën a nangul yàlla comme li ma tuddoon ci sànni jamraat daw ci diggante Safa ak Marwa am na ci diggante boo xam ne maanaam dox bi bokk am na diggante boo xam ne nga xaw a ñëpp ak ñetti ashwaab ñetti tuur yi tawaaf yi nga xam ne da nga koy ñukk xam nga lan moo tax nga war a ñukk fii war a dox fii simple yooyu wax dëgg yàlla ñëw ci waaye nag nangul gi rek
loolu fi mu toll nii bind la bu mag boo xam ne da si koy jëlee mooy yàlla ndigalam moom jafe la tudd. nee Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu ñëw na bay foon xajar aswad daa ne ko wallahi inni la uqabbilu wa inni a'lamu annaka xajarun la tanfa'u wa la tadur. nee na maa ngi lay fonde leer na ma ne aw doj nga du yaay jariñ du yaay lor ndax jariñ ak lor mu ngi ci loxo suñu borom subhanahu wa taala. waaye dina walawlaa anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qabbalaka maa qabbaltu damaa gis yu saa def ko rek moo tax ma def kon mooy nangu. ñeenteel bi tam muy lu ñu def ci aj muy lu am solo mooy zikr tudd yàlla. zikr suñu borom subhanahu wa taala daf koy tudd fu bëree bëree bëri lënkale ko ak jëfi aj lënkale ko ak barabi aj lënkale ko ak ni ñu fonk suñu ngoy sunu borom nee na wa dikrullaha fi ayaamin maadudaat muy fan yooyu aj ak ñetti fan yi ci topp ayaamu tashrik. sunu borom waxaat ne laysa alaykum junaaxun an tabtagu fadlan min rabbikum fa ida afadtum min arafatin fadkurullaha inda almash'ar alxaram. su ngeen jógee arafat tudd leen yàlla ci mash'ar alxaram wadkuruhu kama hadaakum wax lan moo tax ñu war koo tudd. summa afiidu min xaysu afaada annaas wastaxfirullah fa ida afadtum min arafatin fa ida qadaytum manasikakum fadkurullah ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. nga xam daf koy tudd ci ay barab tudd ko ci ay bis tudd ko ngir lëkkale ko ay jaamu yàlla yu jëm ci aj waaye tudd ko itam wax xéwal gi ñu defal tudd ko ngir ne dañuy tudd suñu wajur man maay doon ci yóbbu te yàlla ak gën a yeyoo. kon dañuy gis ne baamu na fi lu bare bare tudd na ko sax ba tudd ko ci suñu rendi ak yi zikr bi am ci aj dafa am lu mu mën a jariñ lu bare bare. benn bi mooy day xaw a équilibré ci diggante jëfi aj ak waxi aj ndax aj li cëpp de ay jëf ay wax da cee bëri te jëf yi par rapport ak waxtu yi ñuy aj jëf yi da cee gàtt maanaam dox Safa ak Marwa ginnaaw ba nga wëree Kaaba bi sànni jamra xaw Arafa diggante bi ci des dafay waxtu bu bare bare woo xam ne suñu ko occupé wul rek jafe-jafe nam naa zikr nag day ñëw di complet day maanaam day ñëw di feesal diggante boobu nga xam ne guddi la war a dund. loolu di benn bi ci des it tudd yàlla gi da lay dimbali ci lan moo tax nga ñëw li la fi indi yàlla mi woote ba nga ne ko labbayka zikr googu da lay dimbali ba nga mooy tëdd ko li muy tere nekk te zikr gi rek nekk ci liggéey la. ñetteel ba itam kuy zikr kuy tudd yàlla yaa ngi teewlu yàlla maanaam teewlu alxudur ma allahi subhanahu wa taala. ñeenteel ba ci zikr yi loolu sax mën naa am ci en général lay doon day dimbali ci gën a mën a muñ. am na sax loo xam ne xëy na war nañ ko gis menace yi mooy lu yéeme la nit ki ci aj mën nga koo gis mu def lu jafe da ngay jàpp ne mënu ko. am na ñoo xam ne ku ne la woon mën nañoo jógee fa ñu dal ca Muna dox sànni ji jamra ci bisu tabaski jóge fa dox dem ba Màkka tawaaf maanaam juróom-ñaari wër yooyu ci bis boobu ak mu méttee jóge fa Safa ak Marwa doxaat ñëwaat ci Muna nga yaakaar ne gën jàggat li ma wax dana mat fukki kilomètre ak juróom gën jàggat ndax jëm mi rek wër Kaaba gi rek yombul waaye fi muy jógee diggante Muna ak Jamra mën na 4 kilomètres Jamra ba Kaaba ga mën na juróomi kilomètre wala gën jàgg mën na juróom kilomètre mu war a dellusiwaat loolu aj rek ko man ak condition yi aj di làmboo ak tudd yàlla gi ak wéetu beneen bi suñu génnee ci wàllum tarbiya bi ak li muy def ci zikr ci armal ci talbiya ak yeneen manaasik yi ñuy def mooy nag maqaasid ijtimaa yi dafa am ay njariñ jubluwaay yu am solo yoo xam ne aj dana ko jural nit ki ci nekkinam ci biir askan bi nga xam ne
du sax yool bi du sax defaru gi rek ci biir nii ak diggante ak boromam waaye diggante mag ak ñi muy dundal ñi ko gën a jege ba ci askan wi gën a yaatu aj ci boppam da ngeen xam ne dafay dajale ay kuréel yu bare ba ñu bokk fi ñu jóge ñenn ñi di bokk néeg ñenn ñi di bokk ay xayma ñuy jaxasoo ci ñu bokk aada bokk ñu cosaan bokk ñu programme bokk ñu hygiène de vie bokk ñu lu bare bari ak horaire yi ñuy tëdd ak yi ñuy yeew moo tax dama dimbali ci ujaaj yi ku nekk mën a jariñ moroom ci xam-xamam ci man-manam ci expérience am ngir jonjoo gu am solo la yaa xool wax wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajaat li yattaxida ba'duhum ba'dan suxriya ñaareel bi nekkin wi ñuy nekk ci aj ak ñoo xam ne xëy na miinuñu leen dana tax ñu am comportement bu gën a responsable gën a am sago li ñuy wax retenue daal bokkut ak nga mel ne ku nekk sa kër ne faax yow rek toog nga xam ne diggante boobu am na suñu yenn jikko wala comportement wala aada yu ndaw ndawaat yoo xam ne danañ fexe ba foofu moom ñu ko jëf fësal dañu gën a fësal mooy suñu jëflante bu gën a rafet suñu programme bu gën a rafet suñu nekkin bu gën a rafet loolu itam jàng la boo xam ne mën ne sa ko cee jële ñetteel bi mooy dundin wu rattax waññi am foofu benn néeg boo xam ne ñeent koy bokk wala ñaar gën jaa bari gën jaa néew laa bëgg wax ak xayma yi nga nekk fa ku ne waaye ku nekk ak aadaam ku nekk ak doxalinam am na ci yoo xam ne doo ko gërëm waaye nga koy muñal di ko suturaal moom itam muy def noonu ak yow beneen mooy dimbalante bi ci am ndax dafa jur àndandoo boo xam ne xaarante bi dimbalante bi ci ko xaw a néew doole yar na ko leen ci ay bagage am su fekkee ne mag la léeg-léeg mu am lu wàcc bëgg koo jënd nga kéel ko yu mel noonu yooyu day du am solo yoo xam ne dafa jàng léeg-léeg lebalante mayante ay xaalis yoo xam ne mën naa bañ a bari waaye lu mu néew léeg-léeg dana fa am solo ndax daanañu wax léeg-léeg ne ku say réal jeex say ree jeex kon lu ci am solo beneen bi nag mooy relation yi dafay juddoo relation yooyu juddoo ci diggante ujaaj relation maanaam ak xaritoo léeg-léeg sax ak goroom lante mën na faa dig léeg-léeg ay tuddante doom ay takk goro loom te wax naa ko maanaam takkal ay sëy ci seen biir ci diggante ñoo xamante ni aj rek ka leen boole ñoo xam ne mën naa am suñu woon aj ci duñu gisee ilaa yawmil qiyaama kon loolu itam dana ko jur ci wàllum nekk ci social am na beneen bu mu jur ci nekkum social nga xam ne nekk généralement lay doon mooy wanewaat yamoog doomu aadama yëpp muy delluwaat ci aaya alquran bi yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum lu ngeen bari bari li ngeen bokk leen la muy seen cosaan muy yàlla muy lislaam muy kaaba gi kon gërante wu du ci wërsëg du ci cosaan du ci couleur du ci làkk li ci am solo mooy ragal yàlla foofu dafay feeñewaat sunu mbokk yi nga xamante ni dañuy def li ñuy wax biddu religieux bi danañuy wax lu am solo dañuy wax ne nit ki ci aj war na fay jàngee avant première yi yowmal qiyaam ak yowmal qiyaam mu ne armal gi sangu gi mooy dee gi su armalee mooy sang bi mun naa nag moom mooy bàmmeel ndax mun naa ñaare su fekkee ne ci xayma yi nit ki dañ ko jox benn matelas bi 1 mètre lay doon 1 mètre nga xam ne maanaam doo man di wëlbati ko nam la neexee ñu ne comme la war na ci jàng bàmmeel suñ demee nag ba arafaat nag mooy dekk ba moom ñëpp rek dafa mel ne pang la ñëpp dajaloo benn yoon loolu war nañ ci jàng lu bëree bëri yoo xam ne ci suñu nekkee ñu suñu biir suñu bilaat daa mel ne waxtu léegi mu jot te man li ma dese bëri na ñaata ji 5 minutes nañ ko tëkk sëñ bilaat
mayaat nañu tuuti juróom minute waaw kay léegi aj itam noonu la amee njariñ ci wàllu wér-gu-yaram ndax li ma waxoon sànq rek mooy benn ci yëngu tiim am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne mënuñu ko ndekete mën nañ loolu tam war nañ ci jàng lu bare bare mu tawaaf bi muy dox Safa ak Marwa yi ak barab ya nga xam ne moo ci aju wala sax soo jógee war a jëm sa hôtel jëm ci Kaaba ga yu mel noonu beneen ba itam mooy régime lekk ndax condition yi na muy demee loolu tax nit ñi duñ lekk lu bari da nga xam la ñuy lekk itam ndax dafa am yoo xam ne ku ko lekk ñaare mën naa indi ay jafe-jafe te foofa mën naa am wanag ya yombi wut noonu mën naa am itam rang ba dana gudd yu bare bare daal loolu ci dimbali ngir mën koo def am na beneen bu am solo ci aj boo xam ne mën naa dugg ci wàllum développement économique wala li ñuy wax justice sociale wala li ñuy wax redistribution maanaam séddale waa wërsëgu jaam ñi mooy lu jëm ci yi ñuy rend ci aj dafa bari yuñ ci rend yoo xam ne fuqaraa yeeg masaakin ñoo ko ñu lu am solo masalan li ñuy wax tamattu ci aj wala qiraan te daanaka maanaam xeetu boole aj la ak umra te day waral deret te muy am hadiyu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne danaa ko ci kat deret lay waral yoo xam ne jaam yàlla lay doon du lu ñuy fay ndax dafa am loo xam ne fidya dañ koy fayee ndax dangaa def lu ñu tere ci aj bi loolu beneen affaire waaye teew da duggaat ci waaye hadiyu yi ngay gis ak fidya yi cay topp dañ koy jox ñu ñàkk su dee prier sax ki ko joxe sañu cele hadiyu yi itam boo xam ne dafa cay jamono yu yàqu dañoo al hadiyu al aaqib qabla buluug al mahal borom sañu cele waaye teewul ya nga xam ne borom sañu cele bi teewul yëpp dañ ko war a joxaat loolu dañ ko war a bokkaat faqiir yi ak miskin gis nga nag nañ bàyyi xel ci ne 2,500,000 ñoo aju woon 2019 suñu jàpp ne ku nekk ci ñoom def na hadiyu wala fidya wala yu mel noonu ñu xool loolu suñ ko waroon séddale ci ñu ñàkk nan la war a def te ñu mën koo def ci ay frigo conservation bu baax mën koo tasaare ci ñàkk ci xaramay nii feneen ci Arabie Saoudite ba ci yeneen réew te daana am ñu xool loolu la mën a jóg loolu day mën a dimbali ñu ñàkk ñu baree bari ci wërsëg wii di wàllum ndawal koo xam ne dañ ko mën a jariñoo ci lu yàgg te sunu borom daf ko teeloon wax wal budna ja'alnaha lakum min sha'a'iri llahi lakum fiha xayr fadkuru isma allahi alayha sawaaf léegi nag fa ida wajabat junubuha fa kulu minha wa at'imu alqaani'a wal mu'tar lekk leen ci ngeen jox ci ñi nga xam ne dañoo néew doole ak ñu ñàkk kadalika saxarnaha lakum la'allakum tashkurun lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha nee bu njëkk ci jaahiliya yi ñoom daanañ ko def hadiyu waaye suñ ko defee deret ji dañ koy taqal ko ba taqal ko seen i bundi deret ñu taqal ko seen i bundi kër yàlla na lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha deret ji amaluma njariñ ndawal gi amaluma njariñ walakin yanaaluhu taqwa minkum li ma ci soxal mooy ragal yàlla gi maanaam mooy defin wi ma digal leen ngeen def ko ngeen jariñ ci alqaani'a wal mu'tar sunu sëriñ docteur Ahmad Taha Rayaan faat na daaw jéeg bokk na ci suñu jàngal bi nekk Sharia wal Qanun doon na jàngale ci jaami'a islamique bi nekk Madina Munawwara dafa am maqaal bu am solo bu mu def ci dabaaya kese mu indi ci ab lim boo xam ne mi ngi toll ci juróom-ñaar yoo xam ne deret dana ci war benn bi mooy tamattu benn bi mooy xiraat ñaari yu tuddoon naa ñetteel bi mooy ixsaar mooy la xoolal fa ida axsartum jàppale ma jooy daa mel damay waaj sax wa atimul hajja wal umrata lillah fa in axsartum fa mastaysara min al-hadi fa in axsartum fa mastaysara min al-hadi ixsaar mooy nit ki armal ba war a aji ginnaaw bi am gàllankoor ngir noon bu ko dogaale ba mu ta egg mbaa mu wopp
dafa war a def tamattu dafa war a def hadiyu wala tamattu loolu mën naa doon giléem mën naa doon nag mën naa doon xar. léegi beneen bi mooy koo xam ne li ñuy tere masal dañ ne ko woon bul sol lu ñu ñaw wala bul muur sa bopp xëy di mel noonu wala bul dindi sa kawar mu def ko ngir lor maanaam koo xam ne xëy na bopp dafa am lu ci nekk ba mu watu mu war a def fidya boobu dana tax mu tuur deret. beneen mooy ku ray xayawaan am dundal mbaa mu rëbb ci jamono yi nga xamante ni moom la armale su loolu ne dafa ray loo xam ne dagan na mooy xedda aqrab ak xeet yu mel noonu te am na ci téere yi. su dee nag ku ray li ñu teree rey loolu moom fa jazaa'u mithlu maa qatala mina an-na'am la Alxuraan wax fa jazaa'u mithlu maa qatala mina an-na'am nga xam ne dañu xool lu mu tolloon su fekkee ne kii woon la mu doon aw bëri su fekkee ne mbaam àll mu toll aw nag xeet yu mel noonu. beneen bi mooy koo xam ne ajam wala umraan da koo yàq ci loo xamante ni comme jimaa ak yu mel noonu mbaa arafa raw ko ngir calcul bu mu calculé woon bu ci calendrier bi loolu yombatul léegi kon yii yëpp deret da ci war danga gis bu nekk ci deret war ci ab gàtt ñaata nit ñooy génne gàtt nga gis nag ñaata gàtt yooyu da ak fuqaraa miskin yi mu jëm nag dam leen di jariñ day lu am solo loo xamante ni loolu mat a bàyyi xel la ci aj ji ndax itam dafay def benn rôle développement ak itam dimbalante ak nit yi ñi nga xamante ne dañoo doon nit ñu ñàkk su ko defee nag su yooyu jàllee muy yoon bi muy tarbiya bi muy nekk ci social bi muy bu mujj bi ci wàllu économique dimbalante ci suñu biir am na solo waaye dafa am lu ci loo xamante ni jar na di wax jamono jii nag lu mel ni dafa war a mat a bàyyi xel ndax jamono ji day jamono yu nit bopp sa bopp jamono yi matériel ba nga xam ne nit ñi am nañ jafe-jafe benn jaamu yàlla li ñu koy defee de façon automatique lay doon jóg siggi sëgg waaye dëgg-dëgg ci kaw gi la ci biir gi nag day am jafe te lu mel noonu lu mat a bàyyi xel la ci aj gi. beneen bi itam mooy li ma waxoon sànq nit ñi titre alaaji bi dafa da leen a ëppal doole alaaji baax na lool nag waaye nag teel koo waajal ba xam nañ koy defee dana ci baax comme mag ñi bu njëkk nañ ko daa defee foofu nag moo tax li may tëjee mooy li wax culture di xaj maanaam saqaafa aj moom lañ war a dundal ci nit ñi ndax soo gisee ñu bare bari nit ñi ajare nga xam ne culture boobu des na ci ñun ak tukki lañ ko war a gën a def ak seeti ak tourisme ndax fi muy feeñee ca ba ñuy consultation ba ñu def rek jafe-jafe dana fa commencé am da nga gis ku dem ci docteur mu leer na ko mënut a aji màkk di nëbb jàngoroon kenn gi sax naa ko kéel nangam wala fa ñuy bindoo bu xante bu mel ne kenn xamul xuloo fa ñuy duggee ci oto yi fa ñuy duggee ci avion yi bare bari nga xam ne culture aj bi wax dëgg yàlla des na bu baax a baax beneen bi tam ci nekk yi nii ay jafe-jafe da nga gis ñoo xam ne suñu ñëwee rek dèjà lañu xamoon fii ci beddanti kon dégg kuréel yeeg gàng yeeg yooyu dañ koy bëgg a dundal fële ñi ñooy ànd ngir nangam xalfiyaat faqaaf yoo xam ne xëy na fii du ab jotaayam nit yi teer yi am na ñuy xool nit yi àll yi am nañu leen di xool yi bare bari yu ci am yu kiimaan yoo xam ne culture aj ci boppam moom lañu war a jëmbat ci biir ñi nga xam ne dañoo war a aji loolu nag jot naa ne dana tax ñu war a jàngal nit ñi bu baax a baax ñi leen war a jàngal bari na état bi am na ci ab rôle bu am solo jaare ko ci ñi nga xam ne ñooy organiser aj muy délégation générale au pèlerinage waaye ñi doon privé di yóbbu nit ñi aj ñoom itam am nañ ci solo imaam yi am nañ ci solo jàngalekat yi am nañ ci solo ñiy waxtaane ci diir ci rajo yi am nañ ci solo émission yeeg plateau yeeg xutba yeeg bayaan yi yooyu yëpp ngir nit ñi xam ko te jotaay bii nag jar nañu wax ne benn la ci jotaay yoo xam ne day xamale lu mel noonu loolu danañ ci dimbali bu baax a baax ndax dana tax nit ñi gën a fonkaat aj dem ci ak yéene ak sellal yóbbal bu am solo ba nga xam ne suñu dee dem ni ñuy fexee ba waxtu yi war a sànnee jamra waxtu yi war a tawaafee noonu lañu sàmmoon te jikko yi war a àndal ak comportement bu ñu war a àndal kon daal ndem waxtu yi mi ngi gën a jege Sëñ Abdou Lahad
li ñuy def rek mooy tënk foofu waxtaan wi jégluwaat bu baax a baax lu gudd la itam ndax nag aj ci boppam moo toll noonu am na ay njuumte ay rëcc-rëcc yoo xam ne du ci ñàkk waaye ñu koy jéglu baax a baax ndax li mu bëggoon rek mooy laabiranteeg doomu aadama yi fàttalenteeg ñoom loo xam ne ñi fi nekk ci borom xam-xam ñooñu ko gën a xam fuuf waaye dafa fekk na tey jii nun la yàlla na too nu war a toog fii di ko fàttalente ak ñoom fi may tëjee mooy ñaan yi ma tàmbale woon ci ñii di taxaw jumaa ji ci ay may yi ñi yore wàllum culture bi wàllum organisation bi ñi yore daara kaamil yi ak ñi fi jàngale ñëpp rek ñëpp li leen boole mooy ngir yëkkati kàddu lislaam mu ko jëm ci kaw ñu ngi leen di ñaanal tawfiq suñu boroom ak suturaam ak mottaleem di ko ñaanal suñu bopp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu barakallahu fiika sëriñ Mbàkke Lo Muhammad ci bind bi nga xam ne doon na ko jàngale muy waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ñu fekkewul bi mu tàmbalee sëriñ bi mi ngi doon waxtaane ci maqaasidul hajj fi sariya jubluwaay bi nga xam ne aj am na ko ci sariya maanaam muy bind bu am solo boo xam ne jàngale na ko ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi mu tënk ko ci anam yi mu tënkalal ñu ko ci anam yi te leeral ñu ko leeral bu am solo bu kawe njort sax wax dëgg yàlla bi ci njëkk mooy fàttali nañu ponk lislaam yi ba agsi ci aj xamal ñu nañu alxajju arkaanun ruknun min arkaanil islaam aj benn ponk la ci ponk yi lislaam yi loolu rek dafa tax ñu day tax ñu gën a xam am solo tom bi nga xam ne doon na ko waxtaane ndax képp koo xam ne man nga ko te defoo ko dafay doon loo xam ne màbb nga ko ci sa diine kon nit ku nekk war na koo xam jàngat ñaareelu tomb bi nga xam ne sëriñ bi indi na ko te wax ci waxin wu am solo mooy yittewoo bi nga xam ne ñu baax ñi jiitu yittewoo nañ aj dafa doon lu am solo ci nit am lu am solo it doon lu am solo ci diine tàmbalee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko nettalee ci aj gu mag gu rëy googu nga xam ne fàttaliku na ko léegi ak mbooloo mu bëri mi mu àndaloon ak saxaaba yu tedd yi radiyallahu taala anhu wala ak ñu mel ne nit ñu baax na mel ne Seydina Omar wax na ko ak saxaaba yi ni ñu fonke woon ak ni ñu ko doon jëmmale ci seen jëmm ba ñëw ci Afrique soowu jant tàmbalee ko ci sunu réew mii di Sénégal sunu mag ñu baax ñii ni ñu ko fonke woon ak liñ ci daa daj ngir def ko mel ne bismillah allahu akbar la ilaha illallah ku nekk am na ajam bu siiw boobu ak njariñ li nga xam ne indil na ko lislaam fii ci Sénégal ak bi mu demee ba ñëw nim indeewaatee nim indee lislaam ak ni mu ko jëmmale ak cawarte gi nga xam ne gën na koo jëmmal ci waajtaayu aj ak ci lislaam ak ci jariñ xeet bi rawatina dëgëral lislaam fii ci Sénégal niki noonu alxaaji Mouhamadou Dem ak li nga nekkalee xasida gu am solo boobu nga xam ne def na ko ak si alaaji Malick Si ak mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi jëmmi sëriñ bi ni nga ko waxee bi nga ci ñëwee muy Sëriñ Touba kenn ku nekk xam na ne bi mu nekk fii ci Touba wax nga ko léegi waajoon na ngir dem siyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba wutlu woon yóbbal yéeg yëpp ba waxoon naar boobu mu dem waaji ngir ñu ànd dem aji waaye gis ngeen ne tegu ci diir bu gàtt rek mu nekk ci loxoy tubaab yi ba moomatul boppam ba loolu moo ko gàllankoor waaye ñi ko wuutu nañ ko ci wuuti lu rafet ba ni may waxee yow mel na ne taalib bi bu nekk rek su ajee addiyee la ko def ngir yéene ko sëriñ bi ngir ajale ko yaakaar naa ñu bëree bëri fii taalib yi aj koo ci waxoon ba nga demee di aji ku gënoon a nekk ci sa xel da nga naan sëriñ bi sëriñ Tuubaa rek moo nekkoon ci sama xel bi may aj loolu moom lu wér la moo tax aj bu siiw boobu nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal jiite woon na ko ànd ak Maam Cheikh Anta Sëriñ Mbàkke Buso ak ñu tedd ñu baax ñooñu ak aj bu riis bu rëy boobu nga xam ne defoon nañ ko ci 1928 loolu it dafay jëmmal fonk bi nga xam ne sëriñ bi fonk na ko ak ñu ko wut ni ñu ci cité xalifaam yu tedd yi ak Cheikh Mamadou Lamine Bara dafa am jàngat boo ci def bu am solo boo xam ne aj dana jural nit ki expérience bu am solo ak xam tamit fi ngay teg sa tànk bu baax a baax loolu feeñ na ñu ko jëmmale léegi ci xilaaf ak Cheikh Mamadou Lamine Bara
feeñ na lool ci liggéey yu am solo yi nga xam ne def na ko ci dëkk bi ak diir bu gàtt bi nga xam ne def na ko. mën nga see tudd ñu bëree bëri ci njabootu sëriñ bi ak taalibe yu mag yi ku mel ne sëriñ Sidi Muxtaar. Sidi Muxtaar doonoon xalifa sëriñ Touba maanaam juróom ñaareelu xalifa sëriñ bi moom Cheikh Modou Lamine ku fonkoon aj la te yóbbu ay nit yu bëree bëri tamit ñu aji mag moom it yàlla ko yàlla doon léegi leer sëriñ bi ci mujj bi ñëw nga nag dëgg nag ci maxaasid yi wax aj jubluwaay bi ak njariñ yi nga xam ne amal na ko nit ki waxtu yi may ñu jaar ci tomb yëpp waaye indi nga lu mel ne yool bi muy jural nit ki xam nga ne ku aj guñ nangu moom lii sat yool mooy tàbbi àjjana waaye yar bi muy jural nit ki ak ruu gi yar gi mu yar nit ki ci wàllu ruwa ak jeexit yi nga xam ne nekk na fa su fa demee mën na ko indil ay xalaat su ñibbisee ba tax mu gën a teewlu digganteem ak boroomam muy saxaaba yam doon siyaare yi ci Uhud Baqiya masjidul Xiblatayni boo demee Makka lu mel ne Xaawa Hira yooyu yëpp dana tax soo ñëwee say jaamu yàlla dana gën a jeexital ci sa ruu ba mu am ci lu am solo loolu la jural bokk na ci it yi nga wax yi aj di jural nit ki mooy dafay tërbiyee nit ki ci wàllu yaramam day dindi yaafuus dafay dindi ñàkk a bokk maanaa nay dafay dindi rëy dafay dindi ñàkk a partagé dangay gis ne dimbalante dafay feeñ solidarité wàllu social bi loolu lépp dafay lay feeñ ci aj waaye li nga mujj tamit lu am solo la te nga wax ne bokk na ci li tax ñun nag bu Xadimatul Xidma tànn tomb bi muy dama ne dafa mel ne fii ci Sénégal suñu xoolee pays asiatique yi boo demee Makka di aj ñoom ni nga gisee ni ñuy déggoo ci wàllu aj dafa mel ne da ngay xam ne dugal nañ leen ci école waajal leen bu baax a baax a baax kon loolu ni ngi ci soññee am na solo parce que tamit yaa ngi ci waar woowu tax na kon ñi organiser aj wala ñiy yóbbu war nañu gën a farlu ci ñi ñuy yóbbu wutal leen école wala barab boo xam ne dañ leen fa tàggat bu baax a baax kuy tukki rek tukki bi mel noonu dafa aajee tàggat rawatina kuy dem ngir joxe ponk yu mel noonu loolu dénkaane bu am solo li nga xam ne def nga ko ci mujj kon daal sëriñ bi dafa mel ne waxtaan bi am na solo lool wax dëgg liñ ci doon séntu gis nañ ci lu kawee suñu njort ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm te di la ñaanal suñu borom gën laa defal tawféex ak taysiir may la gudd fan ak wér liggéey yi nga xam ne yéen a koo liggéeyal sëriñ bi yéen a koo liggéeyal lislaam nga am ci lu kawe njort kon mbokk yi ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo teewoon ci jotaay bi ak mbokk yi ñu doon topp ci TNT TV wala MKTV ak télévision yi ak rajo yi ak site internet yi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen dig daje suba ak jàmm dinañu indi ab jotaay fii waaye jotaay fatawa lay doon muy laaj yi nga xam ne ñëwoon na ci biir semaine bi danañu ko tontu fii ci jotaay bi incha allah ñu ngi ciy ànd ak al imam wal ustaas sëñ Cheikh Bousso Assane moo fiy teew ci jotaay bi suba jàmm bu juróomi waxtu tegee fanweeri minute assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh